déglu soom am ci envie woy ci Sonko ak Diomaye. ma changé parole yëpp. parce que sama son ci gént la wax. te moom soom day wax ci ak. ayca jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag ñuy jàkkaarloo koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci milieu bi waaye tamit kenn dootu ko présenté ci réew mi doon na koo xamante ni wax dëgg fa ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ñu gën ko xam ci Maya Kama dem nañ sax ba di ko woowee Maya Kama woykatu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey nag ñu fas yéene seq moom waxtaan comme ça su dee nañ koy daal di defee ci chaîne bi di Cinevox mais laata loolu dama koy bàyyi mu nekk bokk internet yi Maya maa ngi lay nuyu. maa ngi nuyu mbokku internet yi du nuyu bu baax sama waa kër. sama sœur yi sama yaay du nuyu waa Fissel aussi may sim naa nun fopo fogole séeréer we layan no ɓiy nuun o ndeɓ nuun o maag nuun o te sim naa nun Maya Kama. ayca mi ngi noonu loolu moom dégguma ko xam naa peut-être si bokk séeréer ñu koy daal di dégg rek mais amul solo Maya vraiment ñu amaat contentement bu baax jàkkaarloo wa ak yow saa su ne comme ni ñu koy defee ci scène bi Cinevox di seeti kenn ci ndaw ñi fas yéene si xamu waxtaan yow ñu ñëwaat bi mooy deuxième fois sax ñu jàkkaarloo ak yow mu doon vidéo boo xamante ne bi ñu ko njëkkee def Sénégal yi bëgg nañ ko tey ñu ñëw fas yéene ñu tànn yow ci projet yi waaye laataa loolu day tàmbalee ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi fi jàll ci politique bi ku ne xam ne def nga ci ay yitte génne nga ci ay son vraiment def ci ay son yoo xamante ne son yi Sénégalais yi bàyyi xel la waaye tamit son yi nit ñu bëgg la laataa loolu gis nañu nga defaat beneen son ci bi nga xamante ne moom mooy Diomaye ak Sonko lan moo doon xalaat ba nga xalaataat préféré pour woyaat ki nga xamante ne moom mooy président ak ki nga xamante ne moom mooy Sonko. du dara comme dañu bokk ci projet bi rek maa ngi nuyu aussi sama mbokk patriote yi leen di ziar bu baax a baax. di wax que ne aw ma seen fay boobu. parce que ñoom jàpp nañ ci partage yi ci aimé bi. lépp. waaye lu war a laat sama son ci Sonko bi. Sonko genre dama leen woy ci commencement ba bu muy metti yoon la nag bu ñu nekkee ci campagne ñun aussi ñu gungewaat leen tamit rawatina ci projet bii ni vision 2050 bii ñu jëm. kon ñun nañ ci war a woy pour Sénégalais yi bàyyi ci xel ñun ñëpp ñu ñëw dooleel leen. parce que tamit ñoom ñoo mën a liggéey réew mi. mais ñun artistes yi tamit ñoo mën a favoriser ñoom lu ñuy def di koy wane. di koy woy ba gars yi xam ne lii mooy projet bi ci lii lay wax. looloo waral ma def son boobu nag pour gars yi bàyyi xel ci projet bi. ñëw jàppale leen aussi tamit ñu xam ne Sonko champion la. parce que champion la weesuwul moom. mooy ki nga xamante ne fal na député fal na maire kon kooku rek champion la. dëgg la waaw. champion la Sonko champion la mais tey ñu bari dañuy wax ni Maya dafa préféré moom ci carrière am di ci ëpp mu ciy woy li nga xamante ne moom mooy Sonko ak Bassirou Diomaye Faye c'est-à-dire que noonu nga ko nar a jàppoo wala pare nga pour génnewaat yeneen son pour sénégalais yi. avant Sonko ak Diomaye booy naa ñaari son yoo xamante ne moo jiitu. ma woy Sonko Diomaye woyaat beneen son boo xamante ne ci sama culture séeréer lay wax. après élection yi ñoo ñëwaat rek ma defaat beneen son ci ñoom. mais ñaari son rek laa def ci ñoom. mais nag su jaree man boog man dama bëgg Sonko. ak Diomaye man maa opté ma nekk ci projet bi. lu mu jeex dama koy defaat bu jaree sax ma woyaat sax damay woyaat. mais man maa ngi ci lépp maa ngi ci sama carrière. mais instant yi moom sama carrière laay fukki sagul ba ci kanam comme campagne yi jàll na. xam nga jox nañu assemblée bi. instant yi majorité daal lan yor. kon nañ bàyyi daal suñu premier ministre. Sonko ak président Diomaye ñu doxal. tey ñu gisoon ci campagne yi mënul ñàkk ne instant bi ne xanaa gars yi war nañu recevoir ginnaaw bi nga jógee ci campagne yi parce que gis nañu fu ñu gis campagne yi fu ñu gis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fu ñu gis bokk Sonko gis la ci ginnaaw nga yëg ci scène bi def lu rafet sénégalais apprécier ginnaaw loolu xanaa war nañu recevoir. campagne bi moom ñun artistes yi yëpp ñoo fa nekkoon. franchement ndax Sonko dafa nekk nit koo xamante ne suñu papa jooju. daa bëgg njabootam yi. ba kum ci gisul sax. day naa ana diw. gisuma diw xam nga. kon loolu rek ñun contentement la ci ñun fierté la ci ñun. parce que boo seetloo ku ñu laal ci njabootam rek. genre xol bi day jóg. dëgg la parce que dafa bëgg njabootam yi. kon ñun amuñu lenn lu dul bu amee campagne ñu jàpp ci. sotle ko ànd ak moom. mu recevoir ñu mu ñàkk ñu recevoir yëpp dañuy ànd ak moom. mais xam nañ ni moom fu mu ñu teg. xam nañ ku ñu bëgg la. ku ñu teg fenn la bu ñu teg woon fenn du ànd ak ñun ci campagne bi yëpp ba mu jeex. fu mu toogee ñun ñu ngi fa yëg presque. kon loolu rek lu rëy la si ñun. waaye nag avant loolu ñun demoon nañ toog ak moom artistes yëpp artistes yi nga xamante ne woy nañ son bi. demoon nañ toog moom mu remercier ñu. wax ñu aussi tamit ci projet bi fekk projet bi ñëwoogu woon. temps màggal gi la mu wax ñu ci projet bi wax ñu lu bëri. ci li nga xamante ne moom lay waajal
ñun aussi nga xam ne jël nañ décision ànd ak moom te yàlla tax dañ ko bëgg te yàlla tax man jëlaat naa décision ànd ak moom ci projet bi yëpp lu mu laaj dama koy def. d'accord waaw. mais tey nan ngay déggee ñu naan ki nga xamante ne moom mooy Mayakama léegi moom mooy woykatu opposition bi du pas opposition bi sax mais gouvernement bi ñi nga xamante dañuy gouverner parce que gisoon nañ fi comme su mel ni Soxu Bébé Macky Sall ba ni mu toppee nii daf ko doon continuer di ko way kii nee nañ Soxu moom mooy woykatu Macky Sall yow yaay woykatu Diomaye nooy déggee loolu. ah ñun ñëpp ay artistes lañ daal loolu daal laa ci mën a wax. mais est-ce que foofu ngeen ko war a focaliser ci nguur gi rek tamit nag mais non man maa ngi ci sama maa ngi ci nguur gi. maa ngi sama bopp mais nguur gi lu ñu dugal ci nguur gi. genre lu nekk naturel la ci ñun. dëgg la. xam nga yombul nguur boo xam ne faloogul. mu am ay ndaw yoo xamante ne bëri na président yi fi jaar nag. dëgg la mais comme li am ci président Sonko mi. ñun président sax la ñuy wax dañ tàmm loolu noonu parce que ñun loolu lañ ko yéene woon far yàlla def mu jox ko Diomaye. kon lépp benn la. mais genre ñun ndaw yi li nga xamante ne amoon ci yeneen président. président falu. am ay ndaw yoo xam dañu manifester woy ko ànd ak moom. xeexal ko ba mu falu. bu amoon de bëriwul de ci jamono président yi ma xam yëpp mais ci Sonko daa am loo xamante ne bëriwul ñu ko am. dañ ko xeexal. bëgg ko ànd ak moom muy neex. muy metti dañuy ànd ak moom parce que dañ ko bëgg. ñu ñoo bëgg Sonko lu ñu ci góob dañ koy gar. waaw léegi Sénégalais yoo xam naa ni yaay woy ko di Diomaye ak Sonko léegi loolu c'est-à-dire que ñoom loolu di tontu. bëgg naa man maa bëgg Sonko opté pour defal ko son. mu nekk lu naturel ci man ma gëm ko ma bëgg ko. kenn forcé wu ma kenn fay moo woy ko. kon tamit su ma amaatee choix defaat ci moom son dama koy defaat rek. waaw maa ngi ci sama carrière. nga def benn son presque boo xoolee def na toile mi ngi ci 5 millions de vues. ak lu teg te bi nga ko defee léegi presque yàggul. récemment sax gis nañ ni yaa ngi wàcc clip bi mu doon loo xamante ni rafet la Sénégalais yi bëgg nañ ko partagé nañ ko maximum à travers le monde tey jii nii gars yi ñu ngi ciy jàpp bu baax nga war a dugg studio gars yi def ci loxo wala say moyen bopp ngay demee ba léegi. waa damay demee ci sama moyen bopp. mais nag am na ñoo xamante ne ñu ngi ciy jàpp. ku ci mel ni sama papa ji Amadou Chérif Diouf. maa ngi koy nuyu bu baax a baax. di koy remercier aussi. bëggul sax may wax di koy gërëm waaye xam nga nit bu la defee lu baax foog nga gërëm ko. dëgg la aussi tamit waa diaspora aw ma seen fay franchement. ñooñu moom bu may def sama son champion bi. ñoom bokk nañ ci ñi nga xamante ne participer nañ ci. doole nan ma muy Maman Soda Dia. ak Ibrahima Darame. ak Marizane. ñoom ñëpp maa ngi di nuyu daal di leen di remercier bu baax a baax di wax ne. gis naa bu baax taxawaay bi ma taxawoo. ci conseil yi. ak ci jàppale bi lépp daal maa ngi koy gis. franchement aw ma seen fay. ba ci ramatulaay aussi. mais nan ngay waajee son yi nan ngay faral di waajalee son yi maanaam boo waree woy ki nga xamante ne moom mooy président wala kenn gars yi dañ ciy jàpp ci studio bi bindale la wala yaay toog sa xalaatu bopp def li nga xamante ne moom mooy son bi. waaw sama son yi may waajal moom. lépp ci man la. mais nag daa am sama benn frère boo xamante ne sama frère la ñoo bokk benn sang. kooku moom daan namp séeréer bi origine 100% dégg séeréer 100%. su ma defee kii rek moom laay woo. na ko lii laa bëgg a woy de. nanga mu ne ma envoyé ma nanga modifié na ma non séeréer bi nii nga koy woyee nii nanga ma xam nga jàpp ci affaire yi. kon aw ma fay ci moom. mystère Alassane la tudd. ma koy remercier bu baax a baax. di wax ne sama frère la bëggul ma am lu ma metti te lu ma nekk moom mu ngi ci. waaw ko kenn la ci man. macha allah Aïcha ñu ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy carrière bi ci lan nga jëm ak ci lan nga wàcc bi ñu paree ñëw ci milieu bi nga xamante ne moom nga nekk mooy milieu TikTok bi wala sax ñu njëkkee TikTok bi mais bu njëkk ba dañu doon gis ngay TikTok doon joxe un bon exemple ba léegi sax yaa ngi ci mais léegi dafa mel ni da nga focaliser ci carrière bi nga xamante ne moom musical bi wala ba léegi yaa ngi ci TikTok bi. maa ngi ci TikTok bi maa ngi ci théâtre bi parce que théâtre laa def. bàyyiwu ma. am na ay vidéo yoo xam ne tourné naa bu yaa peut-être campagne bee taxoon mënagu woon dugg. mais raar nga TikTok bi de comme ni nga ko doon defee bu njëkk ba de. non taxaw yor mbuusu ndox yi kii xaas bi dugg wala nu mu demee noonu. non maa ngi ci ba léegi vidéo yaa ngi fi de daa fekk ne. mbaya gëj ngaa comme campagne bi moo ñu téye woon gëj ngaa téye mbuusu ndox yi waaye bàyyi si nga def kii yeeg yooyu noonu. non maa ngi ci loolu du ma sa changé dem village def vidéo du ma changé campagne bi la woon rek. xam boo gisee campagne bi 12 jours ñu ngi woon ci àll yi wër nañ Sénégal bi yëpp. dëgg la kon xam nga ne moment boobu mënuma di dugal ay vidéo ci campagne bi bëgg a nekk même temps di dugal ay série loolu la rek. mais àdduna du ne fu ma changé ni ma meloon. mais yaa ngi ci daal ba léegi. maa ngi ci ba léegi. man ni ma meloon noonu laa mel ba léegi ñi ma doon defal vidéo ñun laay defal vidéo
dëgg la amul dara lu changé ci man. tey nga nekk si milieu TikTok bi bu ñu nee milieu TikTok bi ku nekk xam ne ku nekk da ngay jaay sa morom que ni maa la ëpp la followers. ñu si bëri dem nañ ba ni sax léegi tiktokers yi wala tiktokers yi ku ci am 1 million d'abonnés rek def sa bopp star yow nga ne ci la nga nekkoon yaa ngi ci ba léegi changé woo la nga meloon noonu nga mel ba léegi tey nan ngay dégg genre kàddu yooyu noonu. mais star amu fi. man dama jàpp ne képp ku nekk dara rek sénégalais yi ñoo la ko def ak abonné yi. te fii dama jàpp ne yàlla suñu borom rek moo fi star. dëgg la kenn ku fi nekk rek nekk ci kaw rek nit moo la ko teg. kon nit mënu la teg ci kaw pare nga bëgg a jaay nit ñi dara. affaire star man gëwuma ko franchement. di nga fréquenté ay tiktokers wala ay tiktokeuses. waaw damay fréquenté ay tiktokers kay. lu ci mel ni kan ak ay tiktokeuses. lu ci mel ni Ndiaye Lo. sama xarit boobu noonu sama góor. léegi sa xarit la léegi sa frère sama jëkkër ji. waaw dama maa ngi koy nuyu bu baax a baax. di wax boo ko waxee mu ni Momo dafa seetaane quoi kon Ndiaye Lo sa xarit la ah. Momo bàyyi Ndiaye Lo kooku kenn la ci man Ndiaye Lo moom. mënuma wax ci moom lu bëri daal su may wax ci moom daal. da ngay jooy suba du ma yéen Ndiaye Lo kuy wax ci moom jooy mais luy problème bi. bu mayee boo dee wax jooy. du ma Kubisa buy wax jooy keneen di wax mais dama xam su may wax ci moom rek. waaw mais lan mooy problème bi suba du ma pare parce que. dafa di nit koo xamante ne nit ku baax la nit ku gën. ndax ne leen de kon. kon de li ñu ñëwoon ak nit ku baax la daal nit ku gën. te genre ku ko xamul rek mooy wax ci moom damay gis yenn saa ay nit taf ci moom di wax. mais su ma gisee vidéo damay naan ndeysaan kii di wax ci Ndiaye Lo da koo xamul. mais Ndiaye Lo borom xol bu rafet la. te ku yéene ñëpp jàmm la. ki nga xamante ne dundul affaire star. ñëpp la yemale. man boog ci li ma xam ci moom. te loolu la Sénégalais yëpp gis ci moom. Ndiaye Lo day tooñ di kaf. ba yow boo ko gisee sax bu fekkente ne sa xol dafa xat da ngay gaaw a mer. kon ça veut dire man boog man Ndiaye Lo nu mu mel j'aime bien. peut-être ñu xamul rek ñooy wax ci moom. mais yàlla xam ne Ndiaye Lo mënta bon. mënul mel nenn ndax nitu Touba la. dëgg la mënoo dëkk Touba pare ñu yar la def ci yow éducation ngay bon. loolu mënul nekk. dëgg la pour ñu xamul. Ndiaye Lo dëgg la ñu dem recherche Ndiaye Lo bu baax xam kan mooy Ndiaye Lo mais Ndiaye Lo nit ku baax la. aussi tamit lii ko bi may àndal tiktoker la. te sama xarit la. ku baax mënuñu toog 24 heures sur 24 déggante woon te ci tiktok bi lañ xamante. mu nekk sama xarit dem ba nekk sama lépp. dëgg la ba ci Mounass aussi. Mounass Faye sama mbokku séeréer la sama xarit la. sama bés la ñoom ñëpp. mën naa ne tiktokers yi am na ñoo xam ne dañoo dem ba nekk ay ñu mel ni ñu bokk ndey ak baay. franchement. soo xamante ne Ndiaye Lo ci lan la jógee comme que moom nga fi jël benn temps bi wax nga di nekk ci moom soo xamante ak moom ci lan la ñëwee. xam naa moom dala doon jéem a kii moom far yàlla xarit dugg. non sama xamante ne Ndiaye Lo nag genre 2018 la. dañoo yàgg nag. ndeysaan. dañoo yàgg moo waral suñuy def vidéo sax complicité bi di am. lu yàgg la temps suñu série reewoo leen. xam nga peut-être daa sotteegul rek daa fekk lu ma war a goo jot la waaw. loolu mais keneen dafa dugg ci benn commentaire ma gis ni son bi dafa am xaw ma boo ko sàccee boo ko nekk si yàlla si nangam ci commentaire bi léegi loolu day wàcc sama son wu Sonko refu Diomaye bi bit bi genre top line bi nga xamante ne moo njëkk a woy bi mais du même parole Diatta Senghor la sama idole la ci artiste séeréer yëpp moom laa ci suivre dama ko bëgg lool maa ngi koy ñaanal yàlla xaree ko aljana suuf oyof ci kawam desem def na 3 ans léegi dafa woyoon ci son wu séeréer layaanum séeréer genre ñun artiste séeréer dañoo war a jàppalante genre ñu bàyyi xeex suñu biir loolu la woyoon ci son bi d'accord mais man bi ma ñëwee woy son bi damaa ñëw jël utiliser comme genre air bu mu ko woyee ma changé paroles yi waaw mais nekkul dama sàcc même parole am yi d'accord mais nag su ma ko sàccee sax dama ko war a sàcc dëgg la parce que sama idole la sama référence la macha allah ci koo xamante ne artiste séeréer yi bu ñuy wax ci artiste séeréer da ngay naan Diatta Senghor Usu Njool Mbaat Sarr kon kooku noonu man su ma dégloo son ma am ci repère pour woy ci Diomaye rek lu ma war a def la waaw parce que man sax bàyyi ma ko woon xel mais chaque jour chaque moment comme li ma lay wax commentaire dafay faral di wàcc suma téléphone lu bari wax naa ko benn émission nee naa Diatta Senghor mooy sama idole ci artiste je crois Sunugal 24 laa ko woon bu ma bàjjan invité woon d'accord waxoon naa ko fa ba fekk woyaguma sax son Sonko refu Diomaye laa ne artiste séeréer yëpp Diatta Senghor dama ko bëgg damay déglu ay son su ma tëddeegul dama koy déglu ma déglu son am ci envie woy ci Sonko ak Diomaye
ma changé parole yëpp. parce que sama son ci gént la wax. te moom son day wax ci artistes séeréer dañu war a jàppalante. léegi man ma ñëw wax ci gént. ak ñun nu ñu war a doolelee joomaay. waaw macha allah acca mi ngi noonu Maya pour ñu bañ a jël sa temps daanaka li ñu jëloon si waxtu jeex na xanaa kay ñu laaj la ci lan ngay wàcc comme projet ci lan ak lan ci nga nekk ak lan la Sénégalais yi mën a xarandi ci yow. waa nañ xaar. maa ngi waajal dara ci biir décembre bi. waaw. yaa ngi waaj dara ci biir décembre maa ngi waajal ci biir décembre bi te vendredi bii nii. clip bu Sonko champion bi dafay génn mais ci biir décembre bi incha allah maa ngi waajal dara. waaw mais comme que da nga focaliser ci nekk ci art bi donte sax da ngay def art yaa ngi ci théâtre bi yaa ngi def lépp lan moo tax Maya tey mënuñu ko xaar wala boo ko mënoo jouer ci live bi wala yow def son rek sànni Sénégalais yi nga mën. wala bu ñu tegoon tey ci live wala séeréer nga koy defee wala lan wala loolu mënoo ko. non maa ngi ci lépp daal xam nga rek ci art bi laay dund maa ngi ci lépp. d' accord waaw d' accord ayca mi ngi noonu Maya kontaan nañu lan ngay merci beaucoup Momo maa ngi di remercier bu baax a baax. di wax ka gars yi nag bu leen fàtte abonné ci page bi. ngeen dem partager. dooleel leen. ndax nag ñii maa ngi ñoom dañoo yàgg depuis suñu gaal 24 la bu nii. dëgg la waaw dem leen abonné seen page yi. dinaa dugal seen page TikTok. partager ko ngeen dem abonné foofu noonu. d' accord ndax ay ñoo xamante ne jàmbaar lañu. Saliou ak Momo. borom baax lañ. moom ni ma leen yabee moom. man nag la ñuy invité. te duñ ma teg choc. dëgg la de yow moom da nga am lu rëy parce que bëgg ñu di lay jaxase di la laaj ci ay tiktokeur bi moo def lii. man rek la ñuy woo yow moom ma laaj ci kenn. dëgg la walaay ndeysaan moo dañ koy teg ci piste rek loolu moom kontaan naa si trop. moo tax booy ma invité damay sawal ci yéen. d' accord dëgg la ndax dañoo baax franchement. merci vraiment parce que yombul nit ñi nga xamante ñoo dafay interview. même bu dul interview dañ lay dégg di lay woo di lay conseil yombul. dëgg la te ñoom noonu lañ mel ay borom baax lañ. dëgg la bu ñu gisoon sax nit tax ma léegi. ñoom da leen di déranger kon. wallaay ndeysaan. waaw kontaan naa daal ci mu ngi noonu macha allah. yàlla liggéey bi jëm kanam seen ànd gën a yàgg. amiin yaa rabbal aalamiin. franchement man dama leen sopp. ndeysaan. loolu ñoom xam nañ ci dara. ndeysaan dëgg la dëgg la. ayca mi ngi noonu kontaan continuer mère maîtriser wéy leen di topp suñu plateforme bu yanj bi nga xamante ne moom mooy Senevox Plus saa su ne comme ni ñu koy daal defee benn bés bu ne ñu indi ci kenn ci invité yi fas yéene Cheikh moom waxtaan te ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Maya Kama waaye tamit di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan merci